dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabina mawlana rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi umanaa dahwatihi wa qaadatu alwiyatihi ridwanullahi alayhim ajmain aimata sayqi ahduri lana bi hadha almahdari wa tatfi bi nadaratin tati lana bil safar. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci fàttaliku sunu diine TV ñu ngi di kaat ak yéen ci sun ñaareeli darsu ci fiqhu sira waxtaanee siratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ngi bëgg a waxtaanee xikmatu rabbaniya fi ixtiyaari sibu jasirati al arabiyati mahadan lil islaami. xikma bi tax yàlla tànn sibu jasirati al arabiya daf ko muy lay taay ñeel lislaam. loolu nag su fekkee bëgg neen koo waxtaanee dafay jaadu ñu daal di xam nag jagleel yi nga xam ne arab yi amoon neen ko ak yeneen xeet yi seeni jagleel ak li doon dund ak li leen waroon njëkk lislaam. xam nga ne l'islam avant muy dikk fekkoon na fi ñaari doole yi mag ñaari nguur yi mag daan xëccoo àdduna muy waa Rome ak Faris boo ca toftalee Yunaan ak waa Hind. jamono jooju nag Faris lu fa nekkoon mooy benn waswis boo xam ne jax-jaxlaantoo boo xam ne dafa amoon ci côté seen diine maanaam philosophie boo xam ne dafa jaxasoo seen diine bu baax a baax ba sax loolu yóbboon ni leen si ñi daganoon nikaaxul muhaarim maanaam dagan na ci nit ki sax mu daal di sëy ak yaayam mbaa mu sëy ak rakam mbaa mu sëy sax ak doomam. niki noonu demoon neen ba jàppee sax jigéen ñi ne nit ñi daal comme nin bokkee ndox niki noonu bokkee ko safara bokkee ko ñax yi dëgg-dëgg kon nag noonu leen war a bokkee jigéen. seeni kilifa nag jëmbatoon ci xolob seeni poppun ne gis nga daal akasire yi mooy ñooñ nga xam ne ñoo leen jiite seen sadit yi la cay dox mooy dereti seen yàlla yi ñoo doon si dox. kon lii moo nekkoon ci dëgg-dëgg ci Faris. boo ñëwee ci Roman nag moom yàq dafa matoon ci côté bu nekk nag sëy sax muy mariage mu joon na nekk loo xam ne lu ñu roog lu jomb la ngir takaalif yi nga xam ne yu diis la yoo xam ne moom leen tegoon ci képp koo xam ne dangaa bëgg a jël soxna ba mu jigi nag njaaloo daal di tasaaroo askan yi daal di jaxasoo. boo dikkee ci niki noonu boo ñëwee ci côté seen jëflante da nga gis na daal di ger mu joon nekk cosaan nag ci seen jëflante yépp nag képp koo xam ne mu ngi liggéey ci wàllu état bi mënunoo wéyal benn liggéey rek lu dul ne rek ger dafa taxaw seen kanam. niki noonu nag lempo yi ñu yëkkati woon ko lool ci kaw ñi nga xamante ni ñu ñàkk leen njëkk bala ñoo dem ci ñi nga xam ne ñu am la kon loolu moo fa nekkoon. seen buur yi nag daan bànneexu seen plaisir daal moo daan seetaan ab jaam boo xam ne dañ koy dugal ci benn baaraas weñ dugal boole ko gaynde mu di ko fàdd di ko lekk ñuy reetaan ak defi affaire loolu rek la seen buur yi doon tiitaroo. boo ñëwee ci Hind nag moom ñoom lépp leen di jaamu ci jaamu ay doj ñii di jaamu ay gàncax ñii di jaamu ay dex ñii di jaamu biddiw ñi ñoom dëgg-dëgg doon jaamu ay janax ñii di jaamu ay nag. ba léegi sax Hind indo yi da ngay gis ne ñoom ñu ngi jaamu ay nag. Muhammad Rafi Naplis yi day nettali ne gis nga seen bit ñi nga xamante ni dañuy jaay ay bitigu ñi amee bitigi fruit ba seen nag yi doxee ba dugg ci seen bitig yi dañuy génn baxee ko mu lekk ca la ko neex su ko defee ñu ne ko yow boo di aljana nga jëm ndax yàlla ji ñëw na ziyaara si la. xam nga kon yu demee nii moo nekkoon ci xadaara civilisation Hind. boo ñëwee ci seen côté buxaabakat yi daan nañ toggoo ñaawteef bu gën a bon ci seen place yi nga xam ne si leen di jaamoo seen borom seen yàlla yi naan dañ koy jegelu seen borom. jigéen nag moom ci jooju jamono ab jaam rek la woon. da nga gis sax benn jigéen koo xam ne am na lu ëpp benn jëkkër maanaam ay jëkkër lay xam. boo ñëwoon Yunaan nag Yunaan seen civilisation la fa nekkoon mooy ay daggasante ay asatirul kalaamiya moo fa nekkoon ay léeb ci wàllu wax rek dëgg-dëgg moo fa nekkoon.
waaye nag boo ñëwee ci sibu jasiratul arabiyati da nga gis ne arab yi booba jamono jooju lu dal la xoon ndax phénomène yi nga xam ne moo feeñ ci yeneen xeet yooyu moom agsiwutoon si ñoom civilisation bu nekkoon ci Faris tamit ñëwut ci ñoom amunoon tamit doole armée comme ni ko waa Ruum amee ba mën a toroxal ay xeet ba mën a toroxal ak giir dëgg-dëgg loolu nekkutoon ci ñoom te dagg sant bu nekkoon ci yoonaan tamit dëgg-dëgg dikkalutoon leen ñoom daal dañ loo ne defoon benn majbul ci fitra maanaam dana ne jikkalee foon daal ci fitra ak ci makaarimul axlaaq jikko yu tedd moo nekkoon ci ñoom lu mel ni matal kóllëre lu mel ni njàmbaar lu mel ni mbaax lu mel ni ak bañ lu mel ni it ak jéggale jamono boo xam ne jekku nga ba ci doolee nag màggal gi nga xam ne ñoom daan neen ko màggal dëgg néegab yàlla baytullaahil xaraam néegab yàlla bi daan xër lool nag ci tabax baytullaahil xaraam ci alal joo xam ne alal ju dagan la ba ci sax agressé yi nga xam ne daan neen dogaale nit ñi di jël seeni xalal ci yoon yi ci àll bi dëgg-dëgg lépp loo xam ne xamoon nañ ne kaaba gi leen ko joxoon comme cadeau ñoom sax duñ ko laal arab nag jéggoon de lool ci mën a teral gan jikkoy rafet yi dëgg-dëgg moo nekkoon suñ loolu nag moo leen préparé gannaaw buñ gëmee yàlla ñi mën a xamee xenu nag risalatul islam mission boo xam ne àdduna ñoo ko moom moo tax yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq man yàlla def maa yónni ngir ma mën a mottali jikko yi nga xamante ni jikko yi tedd yi la ànd ak loolu yëpp nag si ki nekku ci ne arab yi kat am na ay jikko yu ñaaw yoo xam ne dëgg-dëgg nekkoon na ci ñoom dëgg-dëgg lu mel ni raciste lu mel ni ak fayeku koo xam ne kenn xamut fu mu xem ni ki noonu kan jigéen miraas wala jigéen juddu ñu suul ko ngir ragal ñu ne gàcce ngir ragal ak ñàkk loolu yëpp nekkoon na ci ñoom waaye li leen ko yóbbee woon nag mooy ñàkk ku leen jàngal moom lay alquran di wax ne in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yàlla mu ne dëgg njëkk lislaam ñoom nekkoon neen ci ak réer goo xam ne réer gu mat la kon nag kii ki ma yàlla neex na mu tànn arab yi nga xam ne jàngoon dëgg-dëgg jàngoon mu tànn leen ab yonantu boo xam ne jàngut dëgg-dëgg comme ni ko alquran waxee na ko wa ma kunta tatluhu min qablihi min kitabin wala taqtuhu bi yaminika idan la artabal mubtiluuna kon yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jàngut feeñ ci aw xeet boo xam ne jàngut li tax loolu nag mooy bañ rek ku njortu ne dëgg-dëgg civilisation yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon seen ak dugulante dëgg-dëgg moo mujj fent nag xadaaratul islamiya looloo tax yàlla yónni ab yonantu boo xam ne jàngut ci xeet boo xam ne jàngun boo ci doolee nag si bi jasiratul arabiyati boo ñëwee ci côté géographie bi da ngay gis ne fii si bi jasiratul arabiyati nekk moo gën a placé pour yenu ak tasaare mission islam imam Abu Ali Mawdudi dafay wax ne wa ida nasarta nasratan fi géographie alam alimta anna bilad al arab hiya ansabu ardin li risalat al alamiya fahiya bayna al asiya wa ifriqiya wa aqrabu ma takun li Europa wa la siyama bi nisbati li dalika al zaman alladi kana fi Europa raqiya mu ne boo xoolee bu baax da nga gis ne boo xoolee ci carte géographie àdduna bi mu ne da nga gis ne fi arab yi taxaw fi arab yi nekk position buñ taxawee dëgg-dëgg moo gën a yell ci ñu tasaare mission boo xam ne dëgg-dëgg àdduna bi ñoo ko moom ndax mu ne kat arab yi danoo nekk ci diggante Asia ak Afrique te gën a jege tamit Europe rawatina ci jamono jooj nga xam ne dëgg-dëgg Europe dafa nekkoon lu développé boo xam ne bu jéggi doya la boo ci doolee nag arab yi fi kaaba gi nekk dëgg-dëgg moo tolloog dëgg-dëgg ci digg asamaan ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne masjid baytul mahmura masjidun fi samaa'i benn jàkka la joo xam ne dafa nekk ci asamaan si waaye bi hasaa'il kaabati dafa tolloo kaaba gi law qara la qara alayha bu doon daanu tey ci kaaba gi ci lay daan ndax moom la tolloo kon da ngay gis ne arab yi fu nekk dëgg-dëgg ñoo nekk ci digg àdduna waaye tamit nekk ci digg monde bi yëpp ci kaw ak ci suuf looloo tax kon yàlla tànn si bu jasiratul arabiyati mu nekk mahadal islam ak laytaay ñeel l'islam ngir jikko yi rafet yi nga xam ne nekkoon na fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nag ngir mottali jikko yu baax yooyu mbokk yi kon xam naa loolu leen indi loon ba beneen yoon incha allah li ci rafet ci yàlla la lépp loo ci xam ne jumte la ngeen baal ñu wa ma tawfiq illa billah walhamdulillahi rabbil alamin
dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex